Serigne Touba dane ni ni ilayhi xidmatoo xat la samat xawdatoo min xiyaa min ko ci mat li ma liggéey Seydina Mouhamed jóor ko ca barabam bu sell ba loolu du génn fekk ëllëg yow mal xiyaam te loolu li koy firndeel mooy ëllëg yow mal xiyaam bu Serigne Touba ne tëlle yonente fi jotoon a jaar yëpp yi doon taxaw naan Serigne Touba jëfam yu rëy kenn musu ko fay jëf bu waaxul Seydina Mouhamed naan ko yaa sama sang fi ci àdduna waaye yaa sama sang fi ci àllaaxira bul fàtte maa la antal karimu anil xadimu doxal ko mu fekk sanaay Seydina Mouhamed na ko si waa bis bi laa xaar pour ma bàkkul la yàlla na ko bala nga koo bàkkul maa koy bàkkul ba pare bu déggee mën a kafaaneel baax yi ma maata sar ma daa wi baaxee suur ahmada yàlla mi aji fekk gi moo ma fegal faatu man Serigne Touba dama koy faatu te dund gi may continuer dund day neex Seydina Mouhamed Serigne Touba Mbacke jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moo wàccoon ñëpp bàyyi ba sag baara kooku lim liggéeyal islam dañ ko war a ànd di ko sant ndax lépp moom la demam gaa waral lii lépp jàmm ji lii Serigne Touba mooy ki liggéey ba wàcc indi sëriñ ci joo xam ne benn nawle laa am mu yow Serigne Touba moo tax alxuraan Serigne Touba moo ko moom kitaabullaahi la doon wax mooy téere yàlla ma jël ko may ko doomam si ñëpp la nga ñëw ci sa ñëpp di Xaadir Mbàkke ilimaani àdduna ak alaaxira Cerno ko tuddi woon Serigne Touba dana ko doxal ndànk ndax fekk ngay dem di ñëw conférence bu ñu jéggal ko doomi Serigne Touba nga ñëw ci Daniel bi muy Serigne Saliou Mbàkke nga xam ne si ne moom day lépp Serigne Touba nga xam ne si ne yiwi yàlla yëpp Serigne Saliou la dajee ba melu góor yàlla yi mooti yàlla yu nëbb yëpp Serigne Saliou la ko nëbb jërëjëf Serigne Saliou jaajëfati Serigne Abdou Lahad Mbàkke Serigne Abdou Lahad Serigne Touba bi mu jëlee alxuraan moom ko Serigne Abdou Lahad la ko may ndax alxuraan bu fàtte ne Makka ak Madina la wàcc waaye Touba la am kër Serigne Touba moo yëkkati alxuraan naroon a gàddaay ba mel na làmbaay Serigne Touba jëlaat ko alxuraan ne Serigne Touba ñi ma jot a mokkal dinaa lay ak ñoom yóbbu leen safara Serigne Touba na ko nan dem ma yëkkati waat la Serigne Touba jël alxuraan ji teg ko ci kaw lal gi di ko way naa ko yaa kitaabal karimi anta habibi wa halili wa kuntu hablu tabibi ba alxuraan am mbégte alxuraan ne ko benn nawle laa am mu yow Serigne Touba moo tax alxuraan Serigne Touba moo waa li mu neex berne yi Serigne Saliou cere day wut def ci ndox di ko sant Serigne Touba cofeel gi ma amoon ci Serigne Touba nag nga xam ne jumaa ji bi ñu koy liggéey Serigne Fallou nee na Serigne Saliou jox na ma loo xam ne ma génne woon ci jumaa ji màbb ñetti takk benn bi mu ne ma addiyee Serigne Saliou mu soxna Faat Jaxate beneen bi mu ne ma addiyee Serigne Touba benn bi mu ne ma addiyee taalibé Serigne Touba murid yi nga xam si ne gane deeguñu jamono te am yéene liggéey Serigne Touba Serigne Saliou mi ñuy fàttaliku ñun boobu gane seeguñu jamono jërëjëf Serigne Saliou Mbacke amuñu lu dul yow Mbacke di la Serigne Saliou beneen affaire la milliardaire bu amul compte banque milliardaire boo xam ne sa néeg la fa nekk mu 150 000 yërmande gi mu amoon nag ci dongo yi am na benn bis mosa dóor ci dongo mi benn tout tànk Serigne Saliou woolu ko ñëw mu ne ko bàyyi leen di ma dóor ndax diw mii de bi nga koy dóor yar yi nga ko doon dóor sama digg ginnaaw gi la doon aw xoolal ko yërmande ji mu amoon moo tax ku lu yàlla mi ko sàkk moo la ëpp yërmande ci jàmm màggalu